def ay bii rek nangam nangam ko jënd Europe fenn ñu mu xam ne lii nii njariñ li xaj na ci Europe lay yem ak ci man. Bi ma jógee ca xam ne pour ma def dara lu ma loo xam ne njariñ sama réew la ak lu avancé sama réew ma ne naa jëm ci luy jëm ci affaire lekk ak naam. Ma jógee ca jël tàmbali ci ay céréales di def produit alimentaire di ko transformé. Ah yàlla dogal bi ma ko tàmbalee itam ma gis président Macky Sall ñëw am jéego yu rëy yu ci dox da amal ko importance trop trop te li may wax nii man man du ma nekk di wax loo xam ne gis ma ko te gis bi itam dama ko tàmbalee Moustapha mi ñëw nañ fa ay forum yu bare bare yoo xam ne yoo xam ne suñ ñëw président da leen di boolee ay banqueur ak ay ñi nga xam ne ay waa Apex ay waa ASPEX ñoom ñii ñi ñëw ndax li ëpp solo mooy ñu informer nit ñi ba pare pour ñu xam li ñuy def su ko defee xam li xew ndax suñu leen deful loolu duñu mën a xam tam na nga xam ne dañu nekk di wax li ñu xamal duñu xam te ñoom bañ ñëwee li ñuy njëkk di xamal mooy yéen kat yéen a ngi waa réew mi ngeen da ngeen di liggéey waaye war nañ leen a xamal te président de la République war nañ leen a jàppale léegi dañoo bëgg ngeen def ñii def ñu banque yaa ngi nii su ngeen amee li ngeen def li ngeen bëgg a def dinañ jàpp banque yi jàpp leen banque yi ñu transfert ñu financé leen lépp lu jëm seen liggéey itam lépp lu jëm seen liggéey lu ngeen ci bëgg ñu jàppale leen ci jëm ci réew mi man nag ma nekk ci li nga xam ne mooy affaire de transformation di ko def fii am naa fi société boo xam ne day transformer ay céréales ak yeneen ba pare di ko exporter am naa société États-Unis te la may jaay lépp Sénégal 100% la te gis naa ne jéego yi ci président de la République dox man vraiment gisuma musuma ko gis te ñaareel bi itam fii nga xam ne jëm naa di ñëw naa fi tey li ma fi gis daanaa dégg waaye nag dégg am na ñoo xam ne dañ leen dañuy wax rek di wax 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 naan président deful dara président deful dara am na ci ñoo xam ne dañoo réer ndax xaj na yàgg nañ ci àll bi ñëwul wala ñëw ñu gis man nag ñëw naa gis fi ma seet fi ma xool nii li ma fi bind rek li ma bind ci li ma jàpp ëpp na fukk.